adina ji itam adina ji itam ngay dem daduna ma ngay dem daduna te daw munu ko jot te daw munu ko jot mo gëna wuti mo gën la daddu loko gëna wuti mu gën la daddu yalla sunu borom nak yalla sunu borom nak lo jégué jégué lu jëm ci mom lo jégué jégué lu jëm ci mom jégué lu ko ëpp mu jégué la lu ko ëpp wuti dalay gatandu te dalay gatandu nan jëm ci yalla nan jëm ci yalla ngay fatali bu baaxa baax mang koy fatali bu baaxa baax de sama bop la jëkke te sama bop la jëkke.